salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm donc benn élève moo may laaj lan mooy différence su interrupteur différentiel ak modulaire maanaam ak disjoncteur quoi on va dire disjoncteur donc interrupteur différentiel rôle am moom mooy courant de défaut défaut d'isolement donc loolu moom mooy rôle am bu gisee différence de potentiel ok donc moom objectif am moom mooy mu aar doomu aadama yi lii loolu rek mooy rôle am aar doomu aadama yi ci contrôler risque d'électrisation mën nañu wax sax bu gën a graaw risque d'électrocution mais ñaanuñu ko yàlla ok donc loolu mooy rôle am léegi disjoncteur aarul doomu aadama circuit la protéger encore waaw boobu forme rek continue léegi encore une fois donc moom rôle am bii pour surcharge la ak coupe-circuit surcharge ak coupe-circuit maanaam ligne yi maanaam tey su ma nee ligne yi mooy buum yi maanaam circuit électrique bi la protéger bu nekkee moo dem ci chambre bi bu nekkee moo dem ci salon bi bu nekkee moom moo dem ci salle à manger l'essentiel circuit lay protéger aarul benn doomu aadama mais circuit bi lay protéger contre coupe-circuit maanaam ñaari fili laalante mu ne pëf coupe-circuit ak surcharge bii même chose donc bii rôle am du loolu bii rôle bi du rôle bi donc interrupteur différentiel foo leen ko dégg moom mooy pour défaut d'isolement yi courant de fuite yi ok ak mooy risque d'électrisation loolu mooy rôle am léegi ñu def démonstration maanaam différentiel bi maanaam bii différentiel bii xam nga defoon naa si vidéo bu laalee maanaam nu ñu koy waxtee terre bi maanaam benn masse gis nga day tëb lu tax bii tëbul mën na nekk benn ligne lu tax tëbul du bokkuñu rôle bu laalee tamit maanaam tey nga jël ko mu laal par exemple on va dire phase bi laal terre bi day sauter donc loolu moom mooy rôle am léegi bu ñu ñëwee si bii mooy par exemple ligne bii 16 la 16 bii nii par exemple 16 ampères bii ligne bii par exemple bu ñu créer coupe-circuit bu leen ko mus a def seen kër nag parce que lii c'est dangereux xoolal soit bii mooy sauter wala bii parce que seen rôle coupe-circuit la ok gis nga parce que moom moo yor lumière yi rôle am pour coupe-circuit la ñaari fil laalante nañ si ligne bi lu tax différentiel bi wàccul différentiel bi loolu du rôle am du couper loolu bii coupe-circuit la moo tax bii tëb ok donc moom ak différentiel bi kon bokkuñu rôle yu ñuy jouer ok loolu pour rek ngeen am si aperçu quoi mën nañ ci def ay vidéo yu gudd mais pour lii moom boo ko envoyé kenn moom dina xam ne ok mu ngi noonu léegi ngeen xam ne coupe-circuit yii ñooy sauter interrupteur bu nekkee différence de potentiel courant de fuite wala défaut wala courant de défaut bu ñu ko waxee mooy benn fil mën na jóge fii dem laalante ak beneen ligne benn courant beneen ligne maanaam neutre bi jóge fii dem laalante beneen neutre beneen ligne fële ñu tase foofu day gis courant de défaut boobu kon day tëb ok donc léegi bu ci nekk xam ngeen rôle am na tamit bu mel nii dañu niroo mais bokkuñu dispositif moom mooy disjoncteur différentiel boobu tamit bon amuñu ko fii quoi mais dinañ leen ko présenter ci beneen vidéo